fii sama dëkk la dama xaw a dëkk moo tax ma ne lu ma sonn rek dinaa ñëw fii ñu mosaale tuuti ci tàkkusaan bi ndax ëllëg dama bëgg a waxtaan ci luuma bi macha allah moo tax ma dem Bandul ziar mbokk yi foofu après ma ne naa jaar fii seet sama seex bi léegi nag si dama bëgg a dellu incha allah ci Fatick bés ba jàmm noppalu ndax ëllëg ñu mën a am taxawaay bu xaw a yàgg tuuti ndax après damay dellu daara ji incha allah xam naa ma jox Oustaz Djibi rek mu nuyuwaat waa dëkk bi rek fermement incha allah salaamaaleykum. jërëjëf Oustaz kontaan nañ lool waaye nag balaa may lay bàyyi ni dinaa am ay question yi ma ci laaj léegi question bu njëkk bi mooy ne koo xam ne yow lii moo nekkoon sa métier nga nekkoon ab kilifa nga doon ñëw ci yow léegi nag yow bu nga caa génnee waaw damay laaj léegi yow noo cay génnee incha allah. waaw alhamdulilah macha allah xam nga tuub moom amul waaj tuub dafa mel ni kër bu ñàkk courant nga xëy suba rek daal di koy installé xëccal ko courant lépp day tàkkandoo yow xam nga ni lii ngay liggéey da nga foog ne lu baax la